salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. A'uuzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki téléspectateurs yu Tacko TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaqati di leen baal di ñaan yàlla buur bi mu boole nu jégal. Ni ngeen ko diggee woon rek ci lan nekk incha allah ñi ngi waat ci seen émission bu mag bii di solos màggal ñu war cee waxtaanee lan mooy màggal lan mooy njëriñal màggal ak lan mooy yóbbalu màggal yooyu yëpp incha allah danañ leen ko toppal ci seen biir émission bii di solos màggal. bu ko defee wi ne woon naa leen jotaay bi du ma ci wéet ndax chaque jour maa ngi ciy feggoog mbokk mu baax al imaamul akbar imam Cheikh Ndiaye moom lay feggool ci waxtaan wi chaque jour incha allah nañ leen ko diggee woon nag ci lañ nekk te mooy xasida yi ba léegi wàcceguñ ko newoon nañ leen lu ñu fiy wax rek bëgg nañ koo teg ci ay xasida moo tax tey ñu dem abbeyaat geneen xasida gu Serigne Touba ridwanullahi taala alayhi xasida gi nag ñu ngi koy wax naan xaalu li yarkan moomu nag moom lan war a waxtaanee tey lan la ci sëñ Touba namm ak lan moo taxoon sëñ Touba bind ko ak kan moo taxoon sëñ Touba bind ko loolu lañ bëgg a waxtaanee tey ci xasida gi duñ ci guddal dañuy jox al imam mu daal di nuyoo rek bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ni moom mooy introduction bi waxtaanee lan mooy bopp xasida gi lan moo waral xasida gi door a dugg nañ ci jëmmi xasida gi al imam boo nuyoo rek incha allah ñu daal di dugg ci xasida gi ñu ngi lay ziar imam. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa Miftah maa ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu ni ñuy ànd ak yow ci jotaay bi ci émission bu màgg bu tedd bi di solos màggal di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi suivre Tacko TV ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp ci plateforme yi moo xam Facebook la wala TikTok wala fu mu mën a doon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbokk mi ñu àndal ci wàllu technique bi muy Omaro moom Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccu waayam di la wax ne bismillah jërëjëf al imaamul akbar ci nuyoo bu matale boobu noonu nga nuyoo rek la ñuy fetliwaatee nuyoo bi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci TikTok bi ñi ñu topp ci Facebook bi ñi ñuy topp ci seen YouTube bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ni ñu leen ko diggee rek la ñuy ñëwee dugg ci direct ci xasida gi nga xam ni moom mooy xaalu li yarkan li abwaa bi solaatini incha allah moom lan war a waxtaanee waaye bara ñu sóobu xasida gi nag dañoo bëgg a xam lan mooy sababu xasida gi lan mooy sababu xasida gi ak lu tax sëñ Touba bind ko ak kan moo taxoon mu bind ko loolu téléspectateurs yi seetaan danañ bëgg a xam loolu bala ñu dugg ci biir xasida gi al imam su ma la laajoon loolu lan nga may wax. jërëjëf yaa Miftah ci laaj bu am solo boobu xasida xaalu li yarkan boo ko seetloo di nga gis ne xasida la goo xam ni sëriñ bi tijjeewu ko salaatu wala bismillahi wala yooyu tijjeewu ko julli ci yonante bi ni mu ko baaxoo defee dëgg de waaye boo ko seetloo rek dafa sadd ay bayit yoo xam ne boo ko seetloo ba sedd di nga gis ne ab tontu rek la maanaam ab jawaab la maanaam li ñu tuddee réponse ab réponse la bu sëñ bi doon def ci benn situation mu joxe réponse am direct wan ni leen ne carrément ci position bi ci situation bi ci taxawaay bi laa ci am moo tax xasida gi tëddee noonu boo xoolee sax guddut daanaka fukki bayit la rek guddut mu def ko ci Bahru Bachir xasida xaalu li yarkan sëñ Tuubaa nga ko bind ginnaaw bi fi waajuram jógee Maam Mor Anta Sali xam nga sëñ Tuubaa sëñ Basiiru mi ngi ñuy nettali ci Minanul Baaqil Xadiim sëñ Mouhamadou Lamine mi ngi ñuy nettali moom it ci Irwaaw Nadim ni sëñ Tuubaa ci dundug Maam Mor Anta Sali kaana laa yaquumu wala yaqim yeneen nee na sëñ Tuubaa daawul taxawal dara daawul def dara daawul dindi bi fi waajur bi fi nekkee dafa nekkoon rek di ab taalibe ci waajuram waaw comme yeneen taalibe yëpp daan na bay ci tool yi ñu ko daan daggal sas comme ni ñu koy daggale ñeneen di jàng ci daara ji di jàngale ci daara ji waaw nett li ne sax ni demoon na ba taalibe yu bëri ci daara ji sëñ Tuubaa jàngal leen lañ gën a taamu que Maam Mor Anta Sali jàngal leen nga xam ni loolu la nekkee woon maanaam wanewul woon dara ab cër wala lu jëm ci lu muy taxawal ngir ni dafa nekkoon rek ci suufu waajuram ci la nekkoon kon ci liggéey boobu ci la mas a nekk ci la nekkoon ba daanaka sax ci dundug waajuram bind am na téeréem yu siiw yoo xam ni
tey jii boo dee xool lu mel ni Jawhar Nafis mi ngi ko bindee ci suufu waajuram nga xam ne bind na ko waajuram jàngal ko ay rakkam ñu mel ni sëñ Afiya ak ñooñu waajuram jàngal na leen Jawhar Nafis te fekk sëñ Tuubaa ko bind moo ko bind lu mel ni Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Xasaali moom la tuddee mu layinu sudur mu nawi sudur moom it mi ngi ko bind ci jamono jooju jamono yoo xam waajuram mi ngi dund nga xam ni boobu ci loolu la nekk naka jekk nga xam ni daawul jéem a def dara wala muy jéem a dindi dara loo xam ni day wane ni moom dafa doon dara ci kanam waajuram daaw ko def daawul sax toogandoog lal waajuram toog mu toog ci lal bi daaw ko def yooyu yëpp dafay wane ni la ma la wax rek lu jiitu waajur di fi jóge ni mu meloon nga xam ne ci nekkinu waajuram sax ci waajur mu nekkee sax nit ñi rafetlu woon nañ taxawaayam ak dundiinam ba nga xam ni buur bi ñuy wax Sambala ba ñëwoon na seet si Maam Mor Anta Sali ba ñëwee seet si ko wax ko ne ko kat Ahmadou Bamba noonu lañ ko daan wooyee ñoom mii laa bëggoon a jël mu féete ma fi nga xam ne moom nga féete Lat Joor yow ndax Maam Mor Anta Sali moo nekkoon conseil wu Lat Joor daan ko atteel waaw waaye nag ni mu baaxoon def moom Maam Mor mooy su Lat Joor dëkkee fii day dem lu mat 0 kilomètre dëkk fa ni bu ko soxlaa mën caa jot waaye day wax ni sëriñ du dëkk ak buur loolu la daan dund noonu la daan dundee nga xam ne bi ko Sambala ba waxee lu kéemtaane sax dañuy wax ne sax Sambala bi mu ñëwee dañuy fekk nañ ni mu toog a Maam Mor Anta Sali ci kaw lal bi waaye bi mu ko waxee mu dem di gisee ak Sëriñ Tuubaa fekk Sëriñ Tuubaa toog ci der bi moom ci suuf la toog nanguta toog ci kaw nanguta bokk Sëriñ Tuubaa der loolu xëy ba la boo xam suñu borom moo koy def ci nit donte Maam Mor Anta Sali nitu yàlla la woon borom xam-xam waaye xëy ba la boo xam Sëriñ Tuubaa suñu borom teeloon na ko def ci moom nga xam ni wax nañ ni foofa waxtaan nañ fa mu gaaral ko loolu Sëriñ Tuubaa gàntu ko xamal ko ni ko mu loolu mënul nekk waaye tamit dénk ko waxtaan yoo xam ni ca la jëlee aw fas rafet jox ko Sëriñ Tuubaa addiya waaw waaye fas woowu Sëriñ Tuubaa dafa digle ñu jaay ko waaw ñu jaay ko ci ñett ndekete Sambala bi ñett ñi mu àndaloon kenn ku nekk yoreel na la loo xam fayu la ko mooy dagam yooyu bañ ko jaayee Sëriñ Tuubaa daal dañ koy séddale waaw daal lañ koy séddale nga xam loolu xew na foofu xool kooku maanu rek ginnaaw bi nag Maam Mor Anta Sali daa di génn àdduna mooy waajuram ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi demoon na Poroxaan demoon na Saalum ci woote Mabba bi mu wootee pour nit diine yi ñëw ñu daje ñu mën a xeex tubaab bi ci wuy ji boobu demoon na ci dem boobu mu ci demoon moo waral maam Jaara nekk Poroxaan tey moom fa demee tey naka jeeg nam daan def rek dem sanc ca fu sori nga xam ni foofu dañoo borom xam-xam yi ak sëriñ sa dañoo daje woon ni li jëm ci wàllum att ci diine moom xaadee gi nañ ko jox Maam Mor Anta Sali nga xam loola waral jaar Sëriñ Tuubaa Poroxaan loola waral maam Jaara faatoo fa loola waral maam Cerno juddoo fa nga xam ginnaaw ba nag la fa jógee ñëw Mbàkke Kajoor nga xam ni kee nga dëkk Pataar duñ koy waxee Lat Joor moom mu dem sori ko tuuti dëkk Mbàkke Kajoor moom Maam Mor Anta Sali bi mu nekkee foofu nag ba yàlla moom ko fa mu génn àdduna 1881 mu génn àdduna muy 1301 bi mu génnee àdduna ñu jël ko yóbbu ko deqale di ko denc bi ñu koy yóbbu Sëriñ Tuubaa wax na ne ñu koy yóbbu mbooloo mi li muy bëri moom dafa dox am ñoo xam sax dañuy war ba dab ko ni ko jóg pour gaaral ko mu war waaye day gàntu moom Sëriñ Tuubaa waaw dafa dox ànd si mbooloo mi bi ñu eggee nag ba jullee Maam Mor Anta Sali ba rob ko ba ñaanal ko ci waxtaan rek ki jullee Maam Mor Anta Sali mooy sëñ Tayba Numbe Maar Sil lañ ko doon wax borom xam-xam mag la woon doon wëlëreem moo ko jullee mu ko jullee pare ba waxtaan ba waar mbooloo mi dafa yëpp ba pare fekk na boobu Sëriñ Tuubaa ci nettali nee na ma tey Sëriñ Tayba nee na ko jege sil fekk moom ma ngi ca ginnaaw ca mbooloo ma nee na mu àndu si tuuti daal di taxaw mu ne ko dugg sil mu ne ko déedéet ndax booba nee na mi ngi roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni du jéggi mbooloo waaw xay sun taxal julusu kaanal majlisu kaanal julusu loxo moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu jotaay ba yem rek fa la daan yem Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko fii baax na avancé ba mën a dégg li muy wax ma ne ko fii baax na ba mu waaree mbooloo mi nag jaale Sëriñ Tuubaa da pare ni ko nag daal di koy proposé nag ni ko nag léegi dañoo bëggoon kat nga dem jaale ji Lat Joor comme Lat Joor sa wëla réew waajur la woon ma wëla réew Maam Mor Anta Sali la moo ko daan atteel moo nekkoon conseiller léegi nag dañoo bëgg nga dem jaale ji ko waaw dañoo bëgg nañ tamitam comme place bi sa waajur occupé woon nga occupé ko parce que exemple tey ñun la woon yow ñëwal léegi doon chef de directeur de cabinet au président de la république wala ñëwal doon conseiller spécial auprès du président nga xam yaay conseiller spécial auprès du président nga xam président balaa def dara tàggu la nga wax ko sa xalaat mu doxal waaw wax jooju Sëriñ Tuubaa nee na ma daal leen di tontu nag tontu daal ni ko xamal ko ni ko nag rafetlu naa dem jaale ji ko
ndax kat kóllëre gi mu doonoon ci suñu waajur ñu dem jaale ko rafetlu nañ ko waaye nag li nga xam ne moom mënuñu ko mooy dem di ko féete fi nga xam ne fa la waajur yi féete woon loolu moom mënuñu ko nekk attekat waaw nekk attekat wala nekk buur bu nekk attekat di dëkk ak buur loolu moom bokk ci liñ mën te ndaka jekk it lu jiit loolu Sëñ Tuubaa noonu la meloon même bi waajur yi di dund nee naa dafa nekkoon taalibe rek daawul yëngal dara waaye teewul daan na ko gaaral di ko xamal ni maanaam ñii jëruñu di jaxasoo daan nañ wax nañ ñi sax ci Sëñ Tuubaa ci jëmmam buñ mësaan indi ndawal nga xam ci kër buur la jóge indi ñëw ci daara ji buñ koy togg day tax mooy tax daawul toog foofu ci digg àll ba lay dem toog nga xam ne xet gi sax bëggul mu xeej ko fu mu laal di ca lekk nga xam da daan yónni ci soxna Faat Isa la daan yónni borom daaru ni ko demal mu wutal ko cere moo defee cere ak ndox googu nga soxna borom daaru sax neen soxna Faat Isa naan lii Ahmadou Bamba lekk boo gën na nga ca lekk waaw na nga ca lekk nga xam ne xet gi sax daaw fa toog mu koy xeeñ waxuma laak di ko ñam kon noonu la masa mel ak nitu àdduna moo tax xasida gi am solo noonu la masa mel ak nitu àdduna te contexte la sax laaj na ko fi politique bi toll ak diina ji ak niti diina yi laaj nañu waxtaane xasida gi tontu boobu Sëñ Tuubaa tontu nag nee na bi mu ko tontoo dafa am ñi nga xam ni nee na am ñi nga xam ni ay nit yàlla ñu ña nga fa woon ñu mel ni Xaadima Jaxate Kala ak kilifa yu mag yëpp a nekkoon nee na ñooñu seen i dën dafa rëcc waaw ndax dañoo xool seen bopp xool fi ñu toll ci xam-xam ak niñ mel ak xale bii nga xam ne ci misaal ci saayir amagul fanweeri at wala ci la ñaar fukk ak juróom-ñeent lay am mu mën a wan ginnaaw àdduna ju mel nii ñooñu nag nee na ñoom dañoo am kersa waaye nee na ña nga xam ne àddunaa leen ñor nag ñoom nee na ñooñu seen i dënd dafa rëcc waaw ñoom seen i dënd dafa rëcc mën nañ mën a mbooloo mi dafa xaaj ñaari xaaj ñi nga xam ne ay nit lañ ay borom xam-xam ay kilifa lañu woon ñoom dañoo am kersa yee daat seen bopp ngir taxawaay boobu sëriñ bi am waaye nee na ñi nga xam ne àddunaa leen ñor moom ñoom seen dënd dafa rëcc ñoom ndax dañ ni nit ku toll nii koo xam ne yorul dara ak âge bi mu toll nan la mën a wane ginnaaw xéewal bu mel nii comme bu mel nii pouvoir bu mel nii nan la ko mën a wane ginnaaw moom ñëpp bëgg a jege waaw moo tax mu way wayam woow gis nga xaalu chafihun la njëkk a way xaali chafihun li sarfi an xotaami li sarfi basari an xotaami hi moom nee nañ man ab dof laa ngir li ma wan ginnaaw seen ba joxatum àdduna bi rek ñi nga xam ne ñoom liñ gis man gisuma ko rek nee ab dof laa ñu ne ab dof laa léegi nag dof waa jooju ñu ko doon wax naan ko ay ñii ni ko ñëwal bu ko defee loo bëgg ci àdduna di nga ko am jafe-jafe yi léegi dina jeex gis nga li ngay doon dund li nit ñi lekk li ngay naan li gën a baax ngay war yooyu ñii ni dof la loolu nag mu daal di wax jooju ak coow li ni mu bëree mu daal di gaaw nag daal di leen di tontu looloo waral mu bind looloo waral xaalu li yarkat kon ne dañuy mën a daal di dugg ci xaalu li yarkat incha allah bismillah ñu commencé ci xaalu li yarkan li abwaabi salatin taxu jawaïsa tourni kullama kon mu nee naa la boo seetloo xas ubbeewu ko la waaw ubbeewu ko salaatu ala nabi comme ni mu koy defee kon du jublu ci tagg ci yonent bi wayu ko ci jokku ci suñu borom waaye ab réponse la amul dara ab réponse la nga xam dafa ñëw rek daal di def tontu direct ci liñ ko wax mu daal di leen di tontu position mu ne kon xaalu wax nañ ma ñan ñoo ma wax mooy borom xam-xam ya fa nekkoon nit ña sëriñ sa ñañ yaakaaroon ne ay nit yàlla ñoo ma wax ak mbooloo yi nga xam ne ñoom àddunaa leen ñoo ñëpp ànd nañ wax ma ak buur bi ci boppam muy Lat Joor ak ñam àndal ñëpp ànd nañ wax ma lan lañ ma wax irkan xaalu li yarkan irkan jengal yow borom Tuuba dégg nga baat bi muy jëfandikoo irkan waxul maylu waaw maylu xam nga arab bu waxee maylu ak bu wax irkaan du benn al irkaanu buñ ko waxee mooy li nga xam ne da nga cee wéeru xam nga wéeru ci loo xam dara boo ci wéeru su daanoo da ngay daanu mooy al irkaan boo gisee rokkunu sax buñ koy wax rokkunu mooy téye poto yi mooy loolu al irkaan waaw nga def irtikaan ci dara boo ko defee mooy loo xam ne da nga cee wéeru bu daanoo nga daanu loolu mooy irkaan moo tax baat yi muy jëfandikoo sax dafa am solo ndax bu doon maylu mën ngaa def nii rek jëm ci dara te eggoo ca waaye nag irkaan buñ la ko waxee mooy sukkandiku ci loo xam bu daanoo nga daanu kon loolu lañ ko wax kon jàpp na ni ñu ànd ak ñee mooy buñu alkoo nga alko buñ toroxee nga torox buñu taabee sawar ëllëg nga taabee sawar mooy al irkaan moo tax xaalu wax nañ ma ñoom mbooloo ma mboolooy sëriñ sa xaalu wax nañ ma dag ya xaalu wax nañ ma mboolooy buur ya xaalu wax nañ ma ña nga xam àdduna moo leen ñoroon seen gis-gis dafa gàtt lu ñu wax ba ca taalibe yi waajuróo sax lan lañu waxoon irkaan jengal jeng jëm fan li abwaabi salaatin jëm ci bunti buuri àdduna yi buuru àdduna yi jëm ci bunti buuri àdduna yi jengal jëm ca lan moo tax ñu ma doon jenguloo ñu ne ko boo ca jenge dañ ko wax jengal pare wax ko li tax mu war a jengal waaw mooy taxaws kon boo demee taxaws jawaïsa waaw
ay cadeau ay xéewal ay privilège li ñu tuddee privilège tey nga xam ni pour le président defee conseil spécial day gaawantu da lay jox oto da lay jox logement da lay jox téléphone da lay jox gasoil da lay jox lépp ay garde du corps ay garde rapproché lépp da la koy jox nga dem yëpp dootoo fay courant am passeport diplomatique dootoo fay courant dootoo fay ndox téléphone dootoo ko fay gasoil bi ngay dawal oto bi garde rapproché yëpp day daje daal mooy taxus jawaïsa taxus jawaïsa boo ko defee kon tourni ku la maa xëy lépp loo bëgg rek ci saa seen doo li gaa yow souci doo ko am problème àdduna yi di muy dëgg rek ngay am problème bëgg li ngeen dara mu tëw yooyu yëpp dootoo ko am ndax yaa ngi nekk ci ginnaaw ki ñëpp di wër taxus jawaïsa tourni ku la maa xëy waaw loo bëgg rek daal day daal di sotti day daal di sotti kon lii lañ ko wax ñoom lii lañ ko wax ñëwal ànd ak président kat parce que boo ànd ak président mu teg la fa sa waajuroo nekkoon boobaa kat yow lépp loo soxla da nga am kër ay soxna xam nga tey boo nekkee ministre gis nga jigéen ñi ni mu lay yombee oto yi tukki dem fa la nekk ci àdduna ni mu lay yombee gis nga lii nag jàngat la tey ci ñun ak sët yi ak sëriñ si ak fi ñu toll ci jamono lan moo war a tax nga ànd ak buur lan moo tax nit mën na ko def par conviction moo tax dama bëgg ñu mbar xam xasida gi mu mat ñu taxaw ci lan moo tax nag léegi ñun suñ kilifa yi mel nii ci président jeex na tàkk ndax déggin la wala lan waaw léegi bi ñu ko waxee lii moom lan la leen tontu gis nga day wax ba tey fa xultu ma tontu leen man sëñ Tuubaa léegi nag moom sëñ Tuubaa mooy wax moo wax lii mooy xaalu le mooy ñoom ñoo ko wax lii ñoom ñoo ko wax ñoo ne ko ñëwal ànd ak kii kat ndax boo ànd ak moom loo bëgg ci àdduna di nga ko am loolu seeni wax la léegi nag la moom lan mooy réponse am bismillah fa xultu ma daal di wax man sëñ Tuubaa ni leen fa xultu ma wax leen ni leen hasbiya rabbi man sama borom doy na ma doy na ñëpp de man sama borom doy na ma ndeysaan yow mu ci doy ma waaye wax tafaytu bi ci doyloo naa ndax yàlla dara dina la doy te doo ko doyloo xam nga ki am milliard doy na ko waaye ñàkk a doyloo milliard mooy tax mu mën a xëccoo téeméeru jàmbur wala million jàmbur wala këri jàmbur waaw te moom yàlla doy na ko waaye yow waaye dama ko doyloo waaw doy na ma waaye dama koo doyloo naa ko waaw xam nit mën naa am lu doy te du ko doyloo waaw ki am milliard leer na ñëpp mënu koo lekk waaye ñàkk a doylu moo tax mu dugg ci leneen waaw mooy fa xultu ma wax leen nag xasbi ya rabbi sama borom doy na ma man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu waaw ku wàkkilu ci borom doy waaye yem ma ci doy gi ma suñu borom doy wak tafaytu bi man maa doyloo suñu borom ba leneen lu suñu borom mënu ma koo gis waaw mënu ma koo gis mënu ma koo bëgg te sax man wala storadia bu fekkoon sax am na loo xam ni dina ma neex wala ma koy gërëm wala ma koy yóotu xayral ilmi lu dul xam-xam wa diine ak diine ñaar yooyu kese bu fekkoon am na leneen loo xam ne bëgg naa ko wala loo xam jaral na ma jóg wala jaral na ma yëngatu wala jaral na ma lenn loola xam-xam lay doon ak diine mu yëngatoom yëpp ci ñaar yooyu waaw man damaa amul sax leneen lu ma mën a neex lu dul xam-xam ak diine kon lan laay doy ay privilège àdduna ak yooyu noonu boo ko amee mu lay xatal wala storadia sax man far man Sëñ Tuubaa sax far yi ngeen di wax yooyu ay jawaayis yooyu ngeen di wax sax man far sax man dara daf maa neexut li may joie li may neex li may bégloo mooy xam-xam ak diine waaw xam ak diine moo may bégloo wallaay ndeysaan waaw te sax wala su arju bu fekkee ay jawaayis ngeen di wax jawaayis yooyu man yaakaaruma bu dee jawaayis yi moo tax ngeen di wax liñ may jox man yaakaaruma ku dul yàlla wala su arju bu fekkente ni bu ma àndut ak ñoom it xupp yee xeex yi ngeen di ragal wala axsa gis na ñaari mboole waaw maanaam su fekkee jawaayis yi maanaam am yi nga tax ngeen di wax li kii joxe yàlla la kon wala su arju man ragaluma wala axsha bu yaakaaruma bu fekkee ci joxe yi la yaakaaruma ñooñu bu fekkee tamit song giñ ma war a song wala xat-xatal yeeg buntu xatal yeeg yooyu wala axsha ragaluma si waa maliki las arju ci jawaayis yi si waa maliki wala axsha bu dee ci lañ mën a tegit si waa maliki lay ndeysaan dégg nga wax ji wallaay dëgg la waaw lastu axsha lastu arju bu fekkee ci li tax joxe gi ngeen di wax yàlla laa ci yaakaar wallaay ndeysaan bu fekkee ragal gi ngeen ragal ñu xat-xatal buñ xataal ak xeex yaag yooyu nag wala axsha mooy ragalu yàlla laa ku dul yàlla ragaluma la te ñaari yëpp ñu ngi koy xuppee gaa yi léegi ñu ngi koy xuppee gaa yi waaw nag gaa yi maanaam moom Sëñ Tuubaa sax ko na ko nee na gaa yi dañ lay xëpp soo bañee ñu xupp la wallaay léegi nag bu dee xëpp moom wala su arju si waa maliki bu dee xupp it wala axsha si waa maliki suñu borom rek laa ragal waaw dégg nga comme dégg ay ak mën a dégg waay lu tax mu ne li ànd na ko ndax moom yàlla moom ma lay wax jàll màgg na yuux nii ca arju ca arju yuux nii li may yaakaar yëpp moo ko mën a defal ca arju yuux nii yuux nii ca arju yuux nii waaw lu ma yaakaar di ko bëgg rek yuux nii mooy ca arju waaye wayun ji nii ci axsa bu fekkee lu may ragal lan moo ma cay musal waaw kon jeex yàlla ñu yàlla fayal waay déggal way wi li dégg nga de waaw dégg nga waaw sa dégg nga wax ji waaye dégg naa bu baax li ngay wax kay bismillah aywa inni ufawidu wala anna bi max naa xël
anna waaw istifham la istifham la de waaw bu maanaa hël anna ufawwidu waa man sax yéen lii ngeen wax yëpp bu ngeen ko dajalee sax moom sax léegi man Ahmadou Bamba nit nan laay jële samay mbir anna ufawwidu ndeysaan xam nga woyoon na xas dëgg mi ngi ko tuddee ufawwidu amri ilallah ala basirun bil ibad wallaay ndeysaan am na xasida moo xam noonu la ko tuddee woon waaye yaakaaruma kenn ko dul suñu borom sama mbir yëpp suñu borom laa ko wékk ci moom laa ko wékk waaw mu ne kon anna ufawwidu naka man sëñ Touba laay jëlee sama mbir di ko wéer di ko joyal di ko jëmee di ko yaakaar axawaali sama mbir li man ci koo xam ne ajazu ñoo xam ne ñoom ajazu dañoo lot wallaay ndeysaan waaw an xaali anfusihim ci seen mbiri bopp ajsal masaakin ñoom seen mbiri bopp niñ ci tëlee jërëjëf seen mbiri bopp niñ ci tëlee niki miskin xam nga miskin mooy koo xam ne man laa yem la ko xóota yow mi koo xam ne mën da lijjanti ndékkeem ak añam ak reeram kooku xam nga tële na de waaw léegi mu ni man samay mbir nan laa koy jëlee di ko jox ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax ni miskin tëlee ci mbiri boppam ba nga xam ne bu lekkee dañ koo sarax wala ñu may ko wala ñu dimbali ko kooku ñoom noonu lañ tëlee ci seen mbiri bopp man nan laa jëlee sama mbir di ko wékk ko waay sëñ Tuubaa muy waxal ay buur lañ di waye buur yi dañoo lottu noonu dañoo lott lool te gars yi defe dañoo man lu ne kon de bokku ñëw sëñ Tuubaa aw déggin ñun de yaakaar nañ ni fi mu toll nii moom Macky yor lépp waaw dañoo lot lool te waaw nagate ñoom dañoo am lu ñu toll lot waaw ndeysaan ñoo xam seen mbiri bopp ci boppam ñoom ni miskin tëlee ci mbiri boppam ñoom nañ leen tëree seen mbiri bopp mu ne man léegi man nan laa jëlee sama mbir kon di ko wékk ci ñooñ wallaay ndeysaan tontu bi dal na de dal na lool sëñ bi moom naka jeeg daa pànk waaw ci diine boo laalee diine rek day pànk waaw sëñ Tuubaa fotom sax boo nee ko jàkk na nga xam daa pànk boo laalee diine rek xam ne daa pànk ndeysaan waaw ndeysaan boo laalee diine rek xam ne pànk moo tax ba ñu joxañ tubaab bi dañ ñoom ñëpp wakulum juba waaw ñoom tubaab bi nee na ay tapet lañ waaw wayu kaabidu waaw jongo sax defuñu ko waaw boo demee ci yaa jumlatan dinañ ñëw ci yaa jumlatan dañu ci ñëw jumlatan waaw ba leen xas yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakum waladun lahu aw walidun waaw axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul xadim wa inni li mujahidun inni ujahidu sadiqun waaye inni la wajhullahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahid ilaha illallah foofu la jaar ak gaay sëñ Tuubaa pànk na sëñ Tuubaa pànk na de am pànk la de am pànk la aywa moo tax gis nga aw sax yéen ni wax man waxuma sax jël sama mi waaye sax man aw kay fa yab xasu nii ba tey naka la may yabalee nan la may poussé xobbal xotaan bëgg po joxatam àdduna mi kase nan la may poussé ilaa jiwaar yi ci dem di dëkkaale ñoo xam ne duuruhum seen kër yi rawdu shayatin maanaam saytaane su bëggee féexlu xam nga c'est jardin li ñu koy def mooy dem féexlu promenade dem toog ànd ak sono féexlu jël verre toog jël ci air pur bi connecté wu yooyu nee na saytaane su ko soxlaa seen kër yi la jëm waaw pale la jëm bu ko soxlaa pale la jëm waaw mu ne kon ñii nan laay demee dëkk ak ñoo xam ne ñoom saytaane bu bëggee féexlu moom seen kër yi mooy jardin wu saytaane waaw su bëggee am air pur foofu la koy jël bëgg a féexlu bëgg a connecté wu bëgg a jëlaat ressource waat ci xel ak xalaat seytaane foofu la ñëw toog seen banc yooyu ci seen jardin mu seen kër yi mooy jardin wu seytaane mu foofu ndax dugg foofu wóor na ndax foofu dëkk maa léegi nag bëgg àdduna rek tax ma dem di dëkk ak ñooñu waaw ñun ba gars yi duñ ñu moom bëgg àdduna tax moom sax am na feneen fi wax moom Sëñ Tuubaa ni nee na boo demee seeti nitu buurub àdduna boo fa duggee yóbbaale diine nee na booy génn jàppal ne xaaj ba nga ko waaw xaaj ba nga ko boo demee ci dem seeti nitu diine bu bàyyee lam daaraam dem seeti buurub àdduna bu fekkee diine la yóbbaale suy ñëw jàpp na ne benn xaaj ba banam waaw te loolu boo fàttale ko imaamu Malik radiyallahu anhu ba ko Haarun Rashid di woo ca pale ba ngir mu jàng daa bañ al ilmu yaati wala yuta la ko waxoon xam-xam dañ koy fekk si waaye du fekk kenn du fekk kenn doy na war de waaw doy na war de waaw yaakaar naa ñu ngi ci war a toll in kuntu waaw gis nga kon aw kuntu za waaw kon su fekkee la ngeen di wax ci ay jawaayis ak yooyu man in kuntu saa xasanin man su fekkee damaa am problème jafe-jafe aw kuntu saa watari wala ma am soxla su fajoogul ma bëgg mu faju su boobaa lu may def daawatu sal ayni qabla raa wa shiini waaw damay woo borom ayn gi nga xam ni moo nekk qabla raa wa shiin loolu mooy lan mooy al arsh waaw al aynu qabla raa wa shiini boo ko boolee moo lay jox arsh gymnastique la gis nga sëñ bi ni mu ko waxee ilaha illallah mënoon naa ñëw ne rek daawatu rabbal arsh mënoon na ko wax waaye te boobaa avant mu jonge ci wayu ni la daawatu sal ayni qabla raa wa shiini muy arsh jërëjëf sëñ Tuubaa waay moom muy ars daawatu sal ayni qabla raa wa shiini nga xam ne yaay dégg nag xam ne kii fi mu li mu bëgg a wax mooy su ma demee bay ñaan wala ma am soxla wala ma witte su boobaa ki may woo mooy kan rabbul arsh kii loxo du ko firi kii du loxo leneen la rabbul arsh moom laay woo
waxul mu aynul lazi qabla raay aussi ndeysaan kooka mooy kan remplace ci moomu mu leen di wax mooy kan mu ne wa huwal mu'inul lazi la shay'a yu'jizuhu wallahi ñëlee ajsul masakin la kii nag mooy ki nga xam ne dara lootul ci dara moom wa huwa ala kulli shay'in qadir Dieu est capable de tout français di wax wa ala kulli shay'in qadir inna Allah ala kulli shay'in qadir Dieu est capable de tout dégg nga ni muy waxee de waaw yaa ngi tontu bi rek moom tontu bi bàyyi wu leen de tontu bi te pourtant dafa mel doyoon na sax waaw doyoon na waaye xool foog mu topp leen waaw maanaam wan na leen ñële seenug doyee di ci ajsul masakin di leen wan kii kartanam maanaam ki ñi mu leen wax ne du dem ci ñoom da leen a wan ñoom seenug doyee di mooy ni miskin tële ci ay mbirum lañ tële ci mbir ki mu leen wax ne ci laa jub nag mu leen di wan kii moom ban force la yor ban force la am ba tax ñu war koo jub ba waree moom war koo jub moom est-ce que dégg nga wax ji tontu bi dafa am solo ndeysaan wa huwal mu'inul lazi huwa ki ma leen di wax ne man moom su ma amee soxla wala ma jàq moom laay woo kooku mooy ki nga xam ni mooy dimbale waa kon bi nga xam laa say a yu'jizuhu dara tëlewu ci moom waaw wa huwal mukawwinu maa saa ay takwin lu mu bëgg mu am moom macha allah kaana wa maa lam yasallam yàqu wallaay dëgg la waaw lu mu bëgg mu am moom mooy ku borom kun fa yàkkun waaw li ñuy wax ni amruhu baynal kaafi wa nuuni te kaaf geeg nuun gi dara dox fa dem wala déggoo dégg naa li nga wax waaw amruhu baynal kaafi wa nuuni te kaaf ak nuun gi daa taxaloo kun dara dox fa di kon de la fa ne dana ma jàpp foofu mooy xefe xëpp wala mu gën koo gaaw waaw ndeysaan wa huwal mukawwinu maa yashaa macha waaw gis nga ba tey ma leen di tag ma leen di wan ki may jublu nu mu mel ni mu wuteeg yéen ki ngeen may wax ma dem fa waaw kooku ma leen di wax ba tey mooy insha ta'jila amri su bëggee mbir mi am léegi day daal di am léegi wallaay ndeysaan waaw kooku dama président mën naa di bind décret jaare ca ministre ba nangam ñu bañ waaw gars yi di voté waaw wala mu demandé ca moroomu réewam ma la wutal la fa passeport ñu lànk yooyu yëpp mën naa nekk wala ñu naan da jaar assemblée yooyu yëpp yooyu amul ci mbirum suñu borom waaw insha ta'jila sayin kaana sa ajalin ta'jila amri su ko bëggee léegi mu am léegi aw saa ata jilo wala mu ne sax damay xaar ba ëllëg yëpp ta ilaa ngi ne fa mu ko bëggee rek fa lay am foofu lay amee koo koy contrôler lépp man di boobu laa jëm waaye ñii ngeen may wax du ci ñooñu laa bëgg a def wallaay ndeysaan wallaay ñii ngeen may wax ci laa bëgg a def tontu bi mat na de ndeysaan tontu bi doyut de yaa man yàlla far yàlla sax mun leen sax far sax nag yéen nag taxaw leen sax yéen ñii wax yaa man yàlla yéen ñii dama jéem a yedd sax ci ay yow amoo dara ak ndaw nga ak bunt yi ubbeeku na sa kanam ak buur bi tax na ñëwal ak yooyu fala tuksir bul sonn baal yedd gi nga may jéem a yedd doo jéem a convaincre di wax ni yi ngay wax ni mën nga moom fala tuksir bul bëril bul jeexal sa énergie wa da azali fara sax ba yedd gi nga may yedd ndax lan lu tax islastu min faqadati dunya bi mahzuni yow li ngay ñàkk ba ci tiit man loolu bu ma ko ñàkkee damay bëgg waaw man li ngeen jàpp man ñàkk àdduna wala ñàkk mbirum àdduna loolu nekkul lu may stressé man lu may tee nelaw waaw islastu min faqadati dunya bi mahzuni jërëjëf macha allah xaar ma teg ataaya daa mel ni mu ngay bëgg a murit gën a murite la barkalla lii daal moom lii de moom déet bii kay day tijaan yaa ngi dégg islastu min faqadati dunya mahzuni ndeysaan waaw yow yaa ngi may jéem a yedd ndeysaan yow mi may jéem a yedd yaa man yelum falaa tuksir bul sori wadda angeli faral sax ba yedd gi ma yedd lu tax ndax jërul sonal sa bopp ndax kat islastu min faqadati dunya bi mahzuni man ñàkk àdduna ñàkk mbirum àdduna awma oto awma kër ay yooyu noonu yooyu du ma stressé sama fay nii froid nii suuf defuma dara waaw du ma stressé jaaxaluma kon yooyu du sama problème du ma tee nelaw waaw man ñàkk yàlla wala ñàkk xam-xam wala ñàkk diine yooyu moom may tee nelaw waaw waaye yii di leen tee nelaw man du ma tee nelaw kon yow mi di ma jéem a yedd baal yedd gi faral sax ba ko waaw ndax da ngay jeexal sa énergie rek waaw te xam du ma ñëwaat waaw xam du ma ñëwaat ndeysaan ma ngoog de léegi mu neex de xanaa xam du ma ñëwaat waaw far sax in kaana aybiya man su fekkee sax sama ayib leen rek la zuhdi fi xotaami ximu wan gi ma wan ginnaaw seen pañe xet mi bu fekkee mooy sama ayib fa zaaka aybun nafiisun laysa yuhzini loolu xam ne ni kat ayib ju sell la ngi noonu gànjar la de loolu lay ndeysaan waaw takkaay la wurus takkaay la de boo xam ni laysa yuhzini du ma mas a gàcceel ay ndeysaan du ma mas a gàcceel laysa yuhzini du ma mas a gàcceel daa mel ne tontu bi mat na sëkk de tontu bi loolu tontu na leen de lii la leen tontu maanaam Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla fayal amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla fayal maanaam lii dafa am solo ndax lii maanaam man tegoon naa ni sax xalaatuma woon ni sax mbir mi actualité la ndagate nag mbir mi actualité yi ci jamono ji nga xam ni gars yi moom buntu pale moom ku génn sa morom du waaw ñoo ngi koy rang demande yaa ngi fa du jeex te lu ci ëpp suñu kilifa yi loolu nag fi mu toll nii imaam loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko maanaam lan moo tax kilifa yi jéng rek jëm ci buur yi te ñu ci ëpp seen i maam waxoon lii buur yi loolu lan moo ko waral maanaam mbir yi moo changé wala jamono fa toll wala na Sëñ Tuubaa déggee woon gars yi dañoo déggee neneen wala daal lan moo xew
bëgg naa koo xam loolu moom bëgg naa nga andi ma ci ay leeral ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan xam nga nit dafa war a am tolluwaay ci borom tolluwaay nit dafa war a am tolluwaay ci borom nit dafa war a xam boppam nit dafa war a xam boppam waaw nit dafa war a xam boppam nit dafa war a xam li ko yàlla may li ko yàlla may xam nga boo seetloo xasida gi Sëñ Tuubaa boo xoolee li ko gars yi proposé lépp boo xoolee mbiru ci àdduna la yam mbiru àdduna la waaw jawaaïs tourni ku la maaxiin loolu mbirum àdduna képp la maanaam am oto yu rafet am kër gu rafet am soxna yu rafet foo bëgg a dem passeport diplomatique sëriñ yu bëree ngi saaga président ndax passeport diplomatique képp waaw ñu bëree nga koy tagg ndax passeport diplomatique képp kooku yow ana yàlla ci yow waaw ana yàlla ci yow maanaam xuloo gars yi léegi xulootuñu président parce que sunu daara yi baaxul sëriñ si jàppale wuñ leen ndongo yi toppatoo leen déedéet xuloo wuñ ñoom ci loolu li ñuy xuloo ak ñoom mooy passeport diplomatique yëpp ci sëriñ si nangu nañ ko waaw loolu la ñuy xuloo ak ñoom kon ñooñu da ngay xool kenn ku nekk li la tax a jóg Sëriñ Tuubaa dana wax ni minkum wa minkum nee na àdduna ñaar yooyu fi nekk minkum wa minkum waaw loolu ci alxuraan la mu ni minkum man yuridu dunya waaw wa minkum man yuridul axira waaw wa man yuridul ajilat ajalnaahu wallaay dëgg waaw ku bëgg ñu gaaweel la nga jox li ngay am ñu jox la ko léegi loolu mooy mbirum àdduna waaw ku bëgg yomal xiyaam ëllëg nag wala axiratu xayrun wa abqa waaw wala axiratu xayrun wa abqa ndax gaa yaa ngi foofu nag loolu da jar naa waxtaan minkum wa minkum yaay xool ci ban nga nekk minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira Sëñ Tuubaa ñëpp leer na de minkum man yuridul axira la bokk ci la bokk de kuréel googu de ci la tontom bi di ko dégg xam ne ci la bokk kuréel googu la bokk léegi nag yow mi nga xam ne yaay tuddoo Sëñ Tuubaa yaay deret Sëñ Tuubaa yaay sëtu Alaaji Maalik yaay sëtu Baay Ñas yaay nangam fan nga nekk yow fan nga nekk yow fan nga nekk ci question boobu fu juróom fan nga nekk minkum wa minkum yow fan nga nekk doy na waar de doy na waar mais man yuridunal dunya aw mais man yuridunal axira ci ñoo ci nekk yow ci ban kuréel nga nekk anta fi ay daayiratin ci ban nga nekk lay ndeysaan doy na waar de looloo jar a laaj looloo jar a laaj ndax bu fekkoon lii tax gars yi di xeex nii ak di saagante sax seen biir waaw di noonoo ci seen biir di yàqante seen biir di sax interpréter alxuraan ngir kenn moo xam président la wala keneen waaw nga xam ne bu ñëwee nga interpréter ko aaya boo xam ni day tax lim nekk nga mel ni ko cautionné lim nekk te loolu Sëñ Tuubaa ci lii jàngale na ci lu rëy ci lu rëy waaw ndax xam na tax jàngale ci rëy ginnaaw bi yëpp xew ba lii jàll am na lu ñu xare Samba Sadio waaw Samba Sadio fa lañ rey Ahmadou Seexu Ba mu mag ma waaw moom Cheikh Omar Fouti waaw fa lañ ko reyee bul fàtte ni ñoom Lat Joor ñoo rey ñoo xeex ak moom ñoo taal guerre ak Cheikh Omar ak Cheikh Ahmed ca Samba Sadio ba ñuy taal guerre dañ koo tuumaal dafa woote ak yonent waaw dañ koo tuumaal dafa woote ak yonent ñu xeex ak moom ba rey ko jàpp fa ay jaam jël fa xaniima xam nga nit bu wootee ak yonent bu ñu xeexam dañuy jël ci mu xaniima waaw yasalunaka anil anfal qul anfal lillahi wala rasuli ñu def ko loolu bañ ko defee Sëñ Tuubaa da leen a yónnee ab lettre xamal leen ni leen kat atte boobu ngeen atte jubut ñoo ko atte woon mu leen atte boobu ngeen atte jubut te loolu ay borom xam-xam ko def waaw Cheikh Omar jullit la Cheikh Ahmed jullit la Ahmadou Cheikh jullit la jullit la kon ñoo jaam yi ngeen ci jël waroo leen a jël alal ji ngeen ci lekk daganut lettre boobu leen Sëñ Tuubaa yónnee dafa touché woon gaa yi jamono jooju waajuram nga xam ne moo nekkoon kullire waajuram muy maam Xaadi di ko woolu nag di ko woolu Lat Joor di yónnee di ko woolu rek ngir ni lim leen wax touché na leen te Lat Joor nee na lu tax borom xam-xam atte lu toll noonu Sëñ Tuubaa gone ñëw bëgg a weddi lool waaw di ko woolu rek nag waaw waaye moom yooyu du ko tax a jóg waaye ñu dem ba jëmmi jamono Sëñ Tuubaa jaar fa bi mu jaaree ci mbool ñëw fekk la ñu toog mu daal di nuyoo bi mu nuyoowee daal di ziyaare daal di maam Xaadi man de fekk Lat Joor a ngi toog maam Xaadi a ngi toog man de dama fee jaaroon côté yi rek man naa fa jaar ziyaare la maam Xaadi la waxal ma fee jaar ziyaare la ngir li nga doon wëllëree sama waajur te Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa minal birri an abaral bir an yasiral wudd abi xaddis boobu la ko wax daa ne looloo taxoon ma ne naa fi jaar Lat Joor nag mer gis boobu xam nga buur bu ko wax Sëñ Tuubaa wan na ko ci jotaay bi ne yow taxoo maa jóg
waaw wan na li ko tax a jóg wan na ko jëraay mi ngi taxaw maa jóg waaw dëgg li mu wax maam Xaadi dama fay jaar siyaare la bañ laa teggi ngir li nga doon sama kóllëre waajur ndax la yonente bi waxoon ne inna min abaril barri an yasiral rajulu ayul mar wudda abi loolu doxoon ma jaar daal ni kon mën nga maa ñaana ma dem la joor nag comme buur la bëggul ko toolal jàppoon na ni si dafa ñëw ak yow te wan na ni ko yow taxaw maa jóg mu daal di gis boppam daal di fàttaliku nag loolu ñu doon wax mu daal ni maam Xaadi dit kii mënul dem léegi da nga koy laaj lu tax waaw la ngeen atte woon fi te yéen ngeen di ay waajuroon di boroomi xam-xam ngeen atte lii mu weddi ko yàlla dogal na teew na léegi laaj leen ko lu tax est-ce que waaw ñu laaj ko maam Xaadi ni ko ñun day wax dëgg yàlla suñu doom nga atte bii ñun ñoo ko atte ni Ahmadou Cheikhou kat dañoo xeex ak moom ndax dafa woote woon ak yonente ñu xeex ak moom kon bu ñu jàppee ci moom ay jaam bu ñu jëlee ci moom alal dagan na ñun ñoo ko atte yow da nga ne atte bi jubut lu tax bu ko waxee sëñ Tuubaa ne ko ndax da ngaa wax ngir ma tontu la loolu sëñ Tuubaa wax ci teggin nga wax ndax ma tontu ngir ma tontu la maam Xaadi ni ko waaw dama wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw kan mooy seede ni Ahmadou Cheikhou daa woote ak yonent mu ne ko loolu waa Kajoor a ko seede sëñ Tuubaa ne ko déet waa Kajoor mënuñoo seede Ahmadou Cheikh ndax ay noonam lañ ñoo xeex ak moom ñoom mënuñu koo seede mootuñu koo seede maam Xaadi ni ko waa Samba Sadio ñoo ko seede sëñ Tuubaa ne ko déet ñooñoon mënuñu koo seede ndax ñoom dañoo xëy ger këpp si ger tàkk seen kaw ñooñoon mënuñoo seede mënuñu koo seede kon atte ngeen loo xam ne kenn mënta seede ni Ahmadou Cheikhou daa woote woon ak yonent kon loolu daganu bu waxee loolu nag maam Xaadi borom xam-xam la sëriñ la maam Xaadi daal ca la ko tontu bu rëy ba nga léegi suñu Mouhamadou Lamine di ko nekk ci Irwa ni ko kunta tilmisan wa asbaxta sayxa waaw nekkoon nga ab taalibe waaye tey yaay sëriñ bi kunta ibnan asbaxta abban doom nga woon de waaye tey yaay baay ndax d'accord nañ ni kat yow yaa ne ci dëgg yow yaa ne ci dëgg d'accord nañ ni yow yaa ne ci dëgg bi mu waxee loolu Lat Joor nag daal di ñoom ñëpp affaire bi jaaxal leen waaye Sëñ Tuubaa yemu ca da caa tegal maam Xaadi ni ko de jàngoon naa ca net lu yàggee de ñu ni kilifa diine guy nekk ci buntu kër buur ka zubaabin fawqal azira mi ngi mel ni aw weñ wu toog ci kaw ay ginnaaw kër neefere noonu la mel lii la ko wax Lat Joor gën a meret nag Sëñ Tuubaa daal di tàggoo dem waaye ñu tàggoo dem loolu dis ci ñoom lool ñu koy waxtaane maam Xaadi affaire bi xaw koo tuuse mu koy wax Lat Joor ni ko yow sax de yaa ma tane ndax yow weñ wi la tudde waaw yow waxuma la ak man ma ñuy dal waaw weñ wi la tudde waaye man nefere wi la ma tudde kon kooku noonu la naka jekk noonu la ma sa mel ak mbirum àdduna ak buuru àdduna am na fa neen fu mu waxte man zaadakum fi izdihim huna yakun sarikum xaddun fi dullihim na fa ko Sëñ Tuubaa di waxee ne koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraangay àdduna ji fii ci àdduna ëllëg di nga bokk ak ñoom seen toroxte ga waaye sëñ bi loolu dana garaaw di waaw di nga bokk ak ñoom seen toroxte ga waaye ji li ngay wax raglu na de waaw kon li ngay wax nii raglu na faaw ñu defaat attention waaw am na ñoo xam dañuy wax ni waaw lii Sëñ Tuubaa déedéet engagé wul Sëñ Tuubaa képp ku tegu ci yoonu yàlla kuy nitu diine kuy daf laa engagé daf laa engagé wax de bu jaaree yoon ku ko dégg war ca am wàll voilà waaw Sëñ Tuubaa li mu wax nii waaw ñëpp a ci am wàll kii moom amul murit amul tiijaan amul xaadir maanaam képp kuy dund diine waaw ñu lay tudd di tudd diine war ngaa jàng war ngaa bàyyi xel ci lii war nga ko bàyyi xel war nga ko def sa ngànnaay koy àndalit war ngaa xam nan ngay ànd ak moom lay ndeysaan war ngaa xam nooy ànd ak moom te riir gi ñu riir uti président yi de li leen seeni maam fàggu la ko gën moo ko ëpp njëriñ moo ko gën fuuf ñii ñuy àndal bu ñuy nit dara waaw ndax yow ñoom buñ ñëwee dañuy taxaw ne la taalal loxo ñu ñaan nangam ak naan waaye buñ jàqee ba mbir mi lang daar ci yow lañ jëm si waaye léegi soo yemeek ñoom looy lekk ak looy naan ak fooy fanaan ak looy def ñaan googu nu fu mbir moo mujjee moo tax léegi da ngay dégg ñu naan la ñoom ay sëriñ dafa am ay sëriñu escroc ay nangam ay sëriñ si nangam lañ ñu xam fi ñu leen di jaar xam fi ñuy jaar am fu ñu leen téye ba yéen discours yi sax doo ko mën a wax am sëriñu système am sëriñu système beeg nervi sëriñ ak lépp am na léegi ay nervi sëriñ ak lépp am sëriñ nervi
oustaz nerveek imam nerveek lépp am léegi daal moom tabarkàlla waaw lépp am sëriñ système beeg imam système beeg lépp maanaam loolu yëpp ci xeetu politique ni mu mën a def ci diine ni mën boo xoolee l'islam sax lu ci bëri politique da ko yàq bëri na lu ñuy àtte woo rek wala ñu koy wax da ngay gis ni Umayya rek ñoo ko fi indi waaw ñoom rek ñoo fi indi politique boobu ñoo fi indi politique bëri na loo xam sax du sax diine waaye seen jamono jooju na politiciens yi napp nañ leen ba borom xam-xam yi bind ci téere yi loo xam ne amut loo amut xam nga boo xoolee lu mel ni tam xarit tey bul faat ni Tasu'a lañ rey Hasan dañ ko posone Ashura ñu rey Husayn jël bopp ba jëlee ko Dimask indi ko Saam ci jëlee ko Irak Baghdad indi ko Saam ci Yazid waaye yu bëri yuñ bind borom xam ne Yazid da leen a nappoon rek wallaay ndeysaan moom kay waaw Yazid ibnu Muawiya da leen a nappoon rek ndax politique la woon kàccoor la woon boo xam ne dooleem la yoroon di ko jëfandikoo da leen nappoon rek yu bëri loolu indi na ci l'islam ay jafe-jafe moo tax ma leex léegi da nga gis yaay kuy interpréter aaya wala hadis wala xasida lu wax Sëriñ Tuubaa joo xam ngir defaral ak politique ngir défendre kenn te ñoom kat àdduna doo nga leen yor waaw ñoom seen nguur gi moom lépp lu leen koy may jaral nañ leen ko lépp lu leen ko nar a xañ jaral na leen loolu nag yow mi ànd ñoom da nga ko war a xam yow nitu diine ki waaw da nga ko mais wuyoo diine yow mi wuyoo diine ko war a xam ndax diine dafa am lu ko tax a jóg diine li ko tax a jóg mooy yéwénal àdduna ak àllaaxira waaw yéwénal te li muy yéwénal ci àdduna sax àllaaxira la koy doyee waaw li muy yéwénal ci àdduna sax àllaaxira la koy doyee waaw la suñu tubaab di axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan àdduna sax li ma ciy def sax dama koy jël bu doon yóbbal jëm àjjana waaye du sax lu pour àdduna du sax pour àdduna kon diine naka jekk sax li muy doxal sax ci wàllum àdduna muy nuru àdduna sax yow man xëyaam la koy doyee ci la koy doyee xam naa de tabarkàlla de xam naa de xasida yi jàll yëpp de am na solo waaye gii de mu amati na solo ndax gii nag moom li tax mu am solo mooy dafa ñëw ci waxtoom ñu firi ko ci waxtoom ni kilifa yi mel léegi ci bunti buur yi ak niñ mel ak politiciens yi mu nekk lu doy waar lool loo xam daal politiciens yi dañ leen a def benn genre outil rek waaw di leen utiliser waaw am na bërëb ci ñoom benn soxla am na bërëb moom muy dem dañ lay jël bu la donc dañ lay bu boole wallaay boo demee ci maire yi da nga gis maire boo nga xam ne ñu fexe ba créer fa ab religieux ñu naan commission chargé affaire religieuse boo xam ne yow defoo fa dara fuñ dem ñooy waxal diine ay créer la rek yoo xam ne mënuñu laa ñaan dañ ciy sonal kudd ci noir lañ la jàpp rek bu tàngee ñu dugal la donc bu seddee ñu jël seen loxo wallaay ndeysaan loolu daal war nañ ko xoolal nitu diine da ko war a wattandiku diine ko war a bañ kuy dund diine da ko war a bañ waaw alxuraan mooy li gën a fort diine mooy li gën a fort wala suraadiya xayral ilmi wa diini waaw gërëmu ma ci biir tontu bi gërëmu man li may ñor mooy xam-xam ak diine waaw maanaam ñun dañoo wut ak Sëñ Tuubaa conception maanaam gis-gis ci àdduna moom ni mu gisee àdduna dafa jàpp nit ci ñaar rek lay nekkee la war a nekkee ci kaw xam nga ñun ci oto ngay am kër ngay am soxna su rafet ngay am privilège ngay am tukkeeg yooyu nga dañu teg la ci ñu ni tekk nga am nga ci kaw Sëñ Tuubaa gisewul noonu àdduna waaw waalam bi anna tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira ba demee ci nax ju xadaayil xaaj loolu la waalam bi anna tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira kon de léegi mbir mi moom dañ koo juyal waaw wallaay ndeysaan wallaay wa bihi ma yafdulu man xat fadula waaw kuy gën sax ci ñaar yooyu ngay gën waaw xam-xam ak diine léegi nag kuy gën ci xaalis ak oto ak soxna su rafet ak mën a tukki ngay gëne ci ngay gëne ak mu rafet léegi loolu moo xew léegi da ko am mën naa la dir xama loo wax ñu jiital man la loo wax ñu jiital kon tabarkàlla suñu demee ba gisee noonu àdduna nag mooy waral yenn problème yi di am gars yi di def tout péri pour am gars yi def lu ne pour am ndax lan ñu taa bu amul kat lu mu doon borom xam-xam buubam daa bu ñëwee ci ginnaaw lañ koy teg maanaam bu wax waree am sax nga xam ni borom xam-xam wees alil ulama borom xam-xam yi lañ war a laaj sax boobu duñ ko laaj ndax mu maa woyof ndeysaan mu maa woyof waaw moo waral léegi nga gis fatwa yu bon yi am wax yi doy waar ñi wërta wax di wax yëpp li ko waral mooy mbubb mu diis lañ am tur lañ wut ba am ko léegi ñoom la ñuy wax loo au lieu ñu wax la borom xam-xam waaw foo xam ni xam-xam lañ fa war a wax biir jumaa sax ñu jox géwal ni ko waxal waaw foofu lañ toll foo xam ni borom xam-xam moom lañ war a laaj moom lañ war a wax ñu jox géwal ni ko waxal waaw te foofu borom xam-xam moom war a wax du sax ak xeeb géwal de waaw du xeeb déedéet exemple damaa joxe exemple bu maanaam tey Sëñ Muntaxa di wax ñu ni diw a koy jotte du yoon waaw waroon nañu xam Sëñ Abdou Khadre di wax ñu ni diw ko jot du yoon ndax lan koo xam boo xee ay dana la mën géwal la waaw wallaay ñaata yoon ngay gis ku jot lin ba am wax ay nga man nag géwal la kon waroo woon a jot wallaay kuy jot da ngay mel ni jot li kat ma Abdou Si Dabakh su Dabakh waxee mu firi ko ba du wax sax aaya ba day firi la mu wax basaraa ko looloo tax ñuy wax foofu nag la nit ñi foofu la Dabakh gis boobu Sëñ Tuubaa am ñun nag ñoo gisal léegi noonu faaw nga mbum riis faaw nga am kàddu gu ngand mën a wax ca kaw te léegi si Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na buñu demee ba mujjug jamono la fay gën a am mooy rooy bi da bu ñu demee ba gis rooy bi da moom yéen ci mujjug jamono mooy koy wax ci lépp waaw kuy wax ci lépp mooy rapporter fascia mooy rapporter làmb ja mooy introduire ca politique ba mooy introduire ca match ba mooy ñëw jiite cérémonie bi mooy ñëw ci conférence bi ni mooy jot wala moo koy modéré sëñ bi li ngay wax ni moo fi ne di moo fi ne
moo fi ne loolu mooy roy bi da Moustapha kenn du moom Moustapha kenn nee na bu ngeen demee foofu rek yéen ci mujjub jamono koy wax ci lépp wallaay ndi waaw naan la sama njàng soriwul sax de waaye alxuraan neen sa njàng soriwul xamoo waaw léeg-léeg nga dégg ko de ku wax daal ni man de xam naa ni jànguma sax wala xam nga daaneel ni la ay suma jàngoon waaw ay suma jàngoon lu tax hal yastawi allazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun mënuñoo yem mukk wallaay ndeysaan duñu yem lu tax innama yatazakkaru ulul albab lu mu yàgg bu jàngoon rek lañ cay teg waaw lu xel mi neex lu xel mi réy loolu kàddu yu jub-jub boo waxee ñu ne cey bu jàngoon waaw te moonte wax jooju wax li mi réy bu jàngoon du ko waxee noonu ndax njàng maay tax ndeysaan suñ sang bu baax laay mbay peex waaw mas naa ko dégg muy wax ba ci ak mu ne ay suma ci boole woon xaala Allah wala xaala rasulullah xam nga yàlla na ko yàlla fay ay suñu jàngoon ndeysaan mooy ay su jàngoon nag walaay ndeysaan bu ci boole woon xaala Allah xaala rasulullah te bëri na kaddu gu rëy goo xam nit a nga koy wax ñeme kaddu ak ñeme micro boo xam ñàkk xam-xam ndax looy gën di am xam-xam di gën a ragal wax walaay ndeysaan ndax li nga wax da nga koy nat da nga wasina kalaama isa natafta wala takum sarsara walaay ndeysaan booy la ngaa wax da nga koy peser da nga koy nat lu tax xam-xam ba mooy li ma wérte wóor mooy téléspectateurs yi mu kontaan nañ xam nañ ni waxtaan wi li ngay wax loo maîtriser la te loo teg sa baaraam la yàlla na yàlla fay la yàlla sàmm la nii lañ koy toppee insha allah ba màggal gi jeex de bu soobee yàlla nii lañ koy toppee lépp loo nga xam ne téere la bu sëñ Touba bind daal danañ ca joxat li nga xam ne moom réew mi laaj na ko fi mu toll nii ñu waxtaan ci lii ñu waxtaan tey nag ku ko dégg xam ni dëgg réew mi laaj na ko bu ko defee kaddu yi du dara laayante biir rek la ñun ñii di wax ak yéen ci réew mi lañ dëkk li ngeen di dund donc la ñuy dund waaye buñ sañoon nag réew mi day tege ci raay boo nga xam ni raay bu normal lay doon ñun ñëpp ñu bokk ko waaye du sax ñun ñi dañoo àgg ci benn niveau boo nga xam nit ñi àgguñ fu ñu bëgg leen faa woo déedéet dañoo bëgg ànd ak ñoom kay kondom ba àgg rek waaye du luñ ëppale kenn bu ko defee yiñ fi dégg yëpp tamit ay misaal la rek ci ñun ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dégg lu ci jub rek dañuy xam ni yàlla la lu ci dëng ñu xam ni ndongo yi nga xam ne feraguñ ijji dañoo waroon a jàngi ñoo toog ci kanamu mag ñu tedd ñi naan dañuy jéem a wax ci seenu mbind bu ko defee émission bi day daal di yem foofu dañuy jox al imam mu joxe kàddoom yu mujj joxe dig daje insha allah ba suba bu ko defee rek ci ñu tegaat geneen xasida insha allah jërëjëf yaa mi tax ci ubbi bi ak ci waxtaan wi ak ñu ngi koy yaatale lay ndeysaan waaw li ñuy wax ne law bee neex a jàngali për moom mi naan mbii mi neex a jàngali pël moom mi naan mbii mi waaw moom mi naan mbii mi fa tabarkalla xam nga li ñuy wax nga xam ko xam fan nga mën a laaja fan ngay tontu loolu dafa am solo waaye ñuy wax nga naan ci rek te xamul li ñuy wax dara dégg nga da ngay sonal sax kii waxtaan ak yow waaw loolu nag yàlla dimbali la ci waaw wasalliyan wasalliman yaa fata ala lasi sumaatu miftah na sëñ fa sa turandoo la ko waaw loolu jërëjëf sëñ fatul fatah fi madal miftah ndeysaan moom bind na ko fatul fatah fi madal miftah koy xasidaam yi fees naa ci del ndeysaan kon nag kooku mooy ñu ngi lay sant di la gërëm Omaro ñu ngi koy sant moom Serigne Saliou di ko gërëm di sant ñi nga xam ñëpp jàpp nañ ci taxawaay bi soxna Astou Ndiaye Salih jàpp ci décor beeg yëpp ñu ngi koy sant ak café geeg ataay yi ñu ngi koy sant ba di ko gërëm di leen wax ni lu si jublu rek loolu bu jub rek te baax loolu la ci jublu woon lu ci dëng rek matadik doomu aadama la in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa tuf bina wa xawina wa kullana wa hablana wa sal khitami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi hajati kulli muslimin wa salaamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf al imam ci kàddu yi am solo yooyu bu ko defee noonu rek la ci waxtaan nii lañ koy defee insha allah ñi nuyu Omaro mu Serigne Saliou nuyu nga ko waaye ma nuyuwaat ko rek nuyuwaat tamit soxna Astou mu Serigne Saliou mi nga xam ne moom moo yanjal barab bi nii ak Diop optique daa mel tey moo la takkal veer yi Diop optique te tey moo def nii veer waaw moom de daa mel ma nga fële ca deux voies yu notaire yi moom de ku bëgg veer yu mel ni rek daanaka boo contacté Diop optique moom da ngay daal di am ay veer yu jekk lool waaye yu baax loolu ciy bët nag waaw te moom bu la nee jàkk rek day xam kat yan veer moo méngoog yow rek mu daal la koy jox moom doo dem rek mu bàyyi la noonu de déedéet kon daal gars yi ma nga fële ca deux voies notaire ya na ñëpp dem ca Diop optique bu ko defee soxna Astou moo fi def café gii waaw wax dëgg yàlla café gu neex lool te yaa njiwaar kon soxna Astou mu Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax di ko bégee émission baa ngoog dox daje insha allah bu suba ak jàmm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf يا من يلوم فلا تكشر ودغزلي إذ لست من فقدتي دنيا بمعزون